gëm de moo tax mu ne waasi un yoo si xaabul nag am na saaba de boobu bu doon geer itam dañ koy moytu bu doon saa yi kese mu ni bii ci barkeem nag ax naa ni yàllaahu laa woomloo alxas yu man nag du ma xeex mu ni nag ba ma xamee loolu nag man laa bàyyee xeex du ma xeex muy wane mandarga nag wasiilu wa wahaabu wasiilun wasiilatu ila xayri rabbin dikruhu xat taala nee na ku mandarga loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa wahaabu ku ñu may la nee na wasiilun ku ñu dënk la wasiilatun ku ñu eggale la nee na fu mu jëm ila xayri rabbi jëm ci yonent bi ndax am na fu noonu saral amini maal amini fawqal amini lil asfiyaay ay góor yi ñetti amin yooyu ma waxal leen bu doog a jar sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa dane sarra dafa rañaan al aminu ku ñu wóolu mooy sallallahu alayhi wa sallam jàppal nee na maal amina ànd ak ku ñu wóolu ko muy jibril fawqal amini ñu nekk ca kaw ku ñu wóolu ko muy alquran lil asfiyaay ñu jëm ci yàlla ay ca ñetti amin yaa moo tax mu ne ilaa xayri rabbin dama toog ak sama ustaas kat ñu may examen imtihaan lañ koy wax ci àll nee na ilaa xayri rabbin jëm ci ngën ji buur zikruhu goo xam ne turam ba day xadmaha far na lax wi sama po nee na may tudd yàlla xam nga bii ñuy tudd yàlla rek po jeex am na nu ma doon wax ci sa astaalif booy boo tàmbali ba tax na boo nekkee ci turu yàlla day neex wala mën a wax turu yàlla dana neex jigéen dafay indi rangoon laa ko wax ndax turu yàlla booy sikkar day mel ni yaa nga ca ars ilaa xayri rabbi zikruhu qad mahala bi léeg-léeg da ngay absenté wu ci yàlla pour bëgg gi moo tax ñuy wax léeg-léeg dama dul daanoon yi comme nit ñi waaye li may wax daa fi may toll léeg-léeg day dem ba contemple ñu war ma daaneel ko waaye day am lu dugg ma koy yëg ilaa xayri rabbin zikruhu qad mahala waaye nag gannaaw da koo yëkkati àggale ko mu jëm ci yàlla nee na ca la fare ak boobu nee na wa fiyun karimun waa'idun wa'dahu ata bihi li siwaana maala sol jawri bir raawi nee na ku matale kullëre la moom yonent bi karimun di tedd waa'idun bokkul ci ñi nga xam ne dañuy faussé ci rànd wa'dahu ata bu la nee nañ daje heure sangam rek dañuy daje bi ñii nag ci barkeem maala sool jawri nay wax waaye li siwaanaa moo jëm maala la jàngale sool jawri borom tooña li siwaanaa jëm feneen furul man bir rax nga ànd ak seen tiitaanga ya Sëñ Tuuba pour nga dégg te la jànkat yi naa wax lu sax sëñ bi ji loolu la ñuy wax xaddamal yéen jànkat yi damay xaddamal pour nga dégg waaye léeg-léeg ma wax baat boo xam ne tegalawul noonu bul ni sëñ bi daa jël baat ba déet damay xaddamal moo tax wàllu nabiyu lil baraaya rasulu man bihi li siwaana shaaqa allahu hulmi wa safi nee na wàllu la nee na nabiyu yandant la lil baraaya ñeel mbindeef yi rasulu man mooy ndawal ka nga xam ne bihi ci barkeem saaxa saa sul mi mooy li siwaana saaxa la mànge saa sul mi ñeben tooñ li siwaana mu jëm feneen ci bu ñuul wasat mi ak ña nga xam ne dañ doon sow mu ni widaadi li rabbi wal muqaffa wa xisbi wa man xabbahum wallahu li kaana bil afwi nee na widaadi sama cofeel sama bëgg li rabbi ñeel sambro ak kan wal muqaffa képp wa isbi ak saabam yi di kuréel ak lan ak ñun ñi ñëpp nee na wa man abahum ak kuréel bëgg sax bëgg na nee na ci nga bokk nee na wallaahu li kaana bil afwi wa kaana lillaahu bil afwi yàlla nekkal na ma bil afwi ci pardonné ci njëggal mu ni wa sextu dëgërloo naa bu baax ci aji gas surtout ba ma mujj abdan di jaam loo ñeel ko bii ci barkeem xaddiman mari surgaam li xayril xalqi ñeel gën ji mbindéef bil muxsi wasafi ayja way naka laa
arful alif mu ni arful alif wa innaka la ala lañ ko tënke woon waaw nga mooy benn bunt bu defoon fukki bay di ñaar naa ci ñëw ci mooy bi tuuti insha Allah léegi ma ñëw ci alif bi bu noppee dem ci muwaahib leen neexee xotab leen neexee muwaahib sëriñ bi ngi dugg nag arful alif mu ne arumu rida min kulli yaddahara yaklaw li ashaabi man xalbi hawaahu wa yamla nee na arumu rida maa ngi sàkku ngërëmal yàlla min kulli yaddahara ci mbooleem ñaari kër yi muy àddina ak àllaaxira yaklaw may wéeru wala may sukkandiku li ashaabi man xalbi ci saaba yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci sama xol awaaw di ko bànneexoo wa yamlaw te fees ko mu ni ilaahi rda an sahbin nabi qaidan law